ñaari way lañ cey jukki ca marsiya ba ñu ko miin ñoom gis nañ ko bañ fa bàyyi ko ci ma leen ko waxee noonu jaar nañ ci ki ma leen waxoon léegi muy sëñ Babou Ndofane mu kéemaane moomu bañ fa bàyyi ko ci lañ dem na Kaolack googu ñu ngi fa newoon ak seen rek bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Dasuuxi ñu gën koy xam ci Cheikh Ibrahima Jimbi doomu Seydina Ali la woon moom mook sëñ Basiru Seck ak Cheikh Hadji Yaasin wal Quraani bokkoon nañ nekk Kaolack ci daaraay Kaolack jooju moom ca la faatoo boobu mi ngay jàng risaala Sëriñ Masamba Mbàkke dal di ko taxaw moo ko jullee ñu dal di ko rob ci sëgi jalla yi foofu lañ ko rob moom Cheikh Ibrahima Jimbi waaye mu ngi tudd nag Cheikh Ibrahima Dasuuxi keroog bi leeral bi agsee sëñ baa ngi toog ci mbaaram muslim moom ma leen a wax léegi dégg naa ba mu jàngee leeral bi dafa wax mbooloo mu ne leen leeral bii de Ibrahima Jimbi la maay tàgg moom lañ ma wax ne faatu na ca Kaolack waaye sëñ Seydina Ali ku doy waar la taxul mu yàqal ko xaajoo yi nit yi muy faj bañ fa bàyyi ko ca lañ dem sëriñ ca pasi maamu Ngatan ci ko ñuy wax sëriñ Ngatan Touré kooku nag moom am na nit ñi ñëpp xam nañ ne fa lañ bàyyi ko ñib si foofa lañ bàyyi ko ñib si ci 1935 jàpp 1936 man nañoo wax daal 1935 1936 lañ fa bàyyi ko dal di ñib si gars yi ñu bëri ñu ngi wax loolu waaye dafa ja am loo xam ne danaa ko ci tudd te sama bàyyi ma ko wax ñaar yëpp am lu xam ne duñ ko wax ci rajo te seen ak nekk benn bi mooy bañ xàggee dañ ko wax ne ko ñun dee bayaan lañ bëgg a jàng bawa téere bi ñoo bayaan lañ bëgg a jàng ñu xam bayaan mooy leen téere boobu de ba ma jógee ci daara ja ba tey yéen ñaar yéen a ma ko mos a laaj waaye gannaaw ba ma jógee ci daara ja ba tey mosuma koy jàng ni ñooy def bis bu ne li ma leen war a jàngal ëllëg da ngeen ma koy indil ma xoolaat ko waxkat yu bëri du ma dégg ñu tudd lool muy bayaan boobu nga xam ne moo leen fa taxaw na dem wala moom lañ fa njëkk a jàng beneen bi ca ba ñoo tàggatoo la keroog ba ñoo tàggatoo ci guddi te fekk sax mu ngi fanaanoo ànd ak ñoom am na lu ca xew sama baay wax na ma ko waaye loolu duur waxi rajo waaye 1935 jàpp 36 wax nañ ne la ñib si daaru mu ngi ànd ak ñoom moom Serigne Ngatan ànd ak ñoom ci fajar ñu ñëw fekk ko Daaru Salaam Wanaar boobu Serigne baa ngi Daaru Salaam Wanaar Seydina Ali ba mu ñëwee taale bu sëriñam da benn xam ngeen ne gërëm na ko de ba mu ñëwee dal di wax Seydina Ali ci gàttal ne ko man de ñii gërëm naa leen te man ku ma gërëm dana gudd fan Seydina Ali mooy itam na leen may itam de sama ñaari doom yi gërëm naa leen te may itam ku ma gërëm dana am barke ñaar yëpp xam nañ ñoom ñaar ñoo gétte fan ci doomi borom daaru yi muy Seydi Hadji Yaasin wal Quraan ak Seydi Mouhamadou Bassir suñu jàmbar ja ñoom ñaar ñoo gétte fan te ba tey seen ab seexandoor itam ñoo bokk xat muñ wàcc liggéey sama baay nee na man sama nijaay Alaaji Yaasin bi mu wàccee liggéey fukki fan ak benn ci weeru koor ci la faatu ci la wàcc liggéey ñu rob ko ci Daaru Wanaar mu ne man booba la ma jaaxal sama nijaay Alaaji Basiiru nu may dundee ci jamono ju seexandoom bi newut Seydi Hadji Yaasin waaye nam foogoon rek juróom fukki fan ak juróom-ñeenti fan lañ rawante sul xixida muy weeri diggi tabaski suñu jàmbaar ji moom itam wàcc liggéey dal di ko fekk kon loolu xam nga ne xan mi itam ba tey ñoo ci seexandoo seeni seexandoo biñ ñib seen ba sëriñ bi wax leen loolu ñoom kii wax lii kii wax lii te bu ci na ñun ñëpp jën teg nañ ci bët ku ci ne xam na ne am nañ barke lool te itam am nañ xam-xam lool te itam gudd nañ fan te ku ci ne boo seetee 1907 ci la Seydi Hadji Yaasin gane àdduna Seydi Hadji Basiir mu ngi gane 1909 sama maam Alaaji Haali Bale mu ngi gane àdduna 1910 moo ko Seydi Hadji Yaasin ak seexandoom bi sama maam Halimatu noonu lañ magantee ñoom kon xam nga ne gudd nañ fan léegi ñu toog 1906 7 borom daal
ñu del leen seexandoor yóbbu leen màkka yoonu màkka wéet am na lu ca xew loo xam ne du waxee rajo waaye daan ñoo seexandoor ci yóbbu leen màkka ñu ñib si mu bokk sampal ndoo leen kër ñoom ñaar ba tey ñoo ci seexandoor ñoom ñaar pour ngeen xam ne ñoom ñaar fa leen yàlla boole dafa yàgg léegi nag jataay bi ñun ñu ngi wàcce suñu kàddu foofu ndax temps bi ñu joxoon sax xam naa ne dolli nañ ci am na sa su xam ne bindoon nañ ko bëggoon koy jàll ci ñooñu kenn ku nekk la nga def gannaaw 1941 boobu xam ne sooma la yàlla mu daf ne ma man de tomaat ñun fañ foogoon ne mu ne ma man bi sëñ bi wàccee liggéey damaa dem ci sama baay ne ko ma baay foogal ne xët na bi fay tukkeem mu ne maam tam siir na ko ah man de xaali foog naa ne fay miite rek waaye xët na bi di tukki waaye mu ne ma tomaat ba tey ñu ngi fi de mu ne ba tey de xët na bi tukkeegul man mii ëlli baay mi mooy sama seerat buntu bitigam toog nañ fa ñuy waxtaan ma koy wax nu ma dund ci jamono bu Alaaji Basiiru Sekk nekkut ëlli baay mooy itam mu tudd moom waaye moom ne mu ñaar la ci moom sëñ Saaliw ne mooy itam dund ci jamono bu sama sëñ Tuubaa dundut maanaam ak Seex Maadu Basiir waaye ba tey ñun itam ñu ngi fi de ndax ku ci ne am na ñu la huutu xam nga ne Seex Bamba Yaasin Siraaju Diin ak seen Seex Aliou Sekk ñi xam ne ñoo wuutu ñooñu ku ne xam na ne ku ne fa nga toog matee nga ko sëkk yàlla na leen yàlla yàggal suñu kanam liggéey bi yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ci yàlla defal tawfiix defal ñu tey siir ñu ngi nuyu képp ko xam ne mu ngi bàyyi ko Makka ñu ngeen ña fa nekk yëpp ñu ngi leen nuyu la lay ci borom dëkk ba ko gën a suufe yëpp bàyyiwuñ fa kenn di nuyu itam bi ñuy départ dañ koo fàtte kilifaak rajo bi moom itam ñu ngay nuyu ka féete kaw ba ci niñ koy waxee ci aada ki féete suuf di nuyu Cheikh Mamadou Basir ayadahu laaw yàlla na yàlla gën a guddal fanam te ma xam jàmm noonu la ko sama yaa ma da ñaanee ak njabootu borom daara ko yëpp di nuyu itam sunu sëriñ Cheikh Aliou ak njabootu Cheikh Mamadou Basir gi yëpp njabootu képp ko xam ne daa Seydina Aliou Seck mooy sa ci nga jabootu ak képp ko xam ne dëkk yi fi wër ak ñi xam ne ñoom lañ ko parrainé nii sama nijaay Alaaji Babacar yi do njiit li sama Belaaji Omar yéen ñi ñëpp ñu ngi ñaan daal yàlla yàggal leen ci kanam njaboot gi may ñi tawfiix di ñaanal waa dëkk bi yëpp ndax ñun dëkk bi ni sëñ Baabu Ndofaan mel ci Seydina Ali noon moom bu woyee benn woy dafay taxaw ñun itam buñ continuer mel dafay mel ni liñ do suñ gorom moo tax ñu bëgg a wax te gannaaw suñ temps bi jeex na ñu wàccee suñ kàddu fii gannaaw ñun itam ñoom suñuy goro lañ suñuy lépp lañ صفات صادق المريد باغتسار أربعة نظمتها خوف اغتراق صفات صادق المريد باغتسار أربعة نظمتها خوف اغتراق صفات صادق المريد باغتسار أربعة نظمتها خوف اغتراق أصدق في محبتي سيق أباد ثم امتثال أمره حيث ورد وترك الإطراد مطلقا ولو بباطنه عليه فيما قرروا وما سلب الاختيار لحسن سن بلا إنكار فكل من كان مناطعا واسع ملك
alhamdulillah ma sant Bamba te dellu sant sunu Yonent ak Bamba wa baadu hamdi wa sumiyaabi di teg salaatu wa salaam ya labib daanu tax ma dellu jot mu dis ma lool mu diisi man moo tax ma jot ci farlu lool daanu tax ma dellu jot mu dis ma lool mu diisi man moo tax ma jot ci farlu lool daanu tax ma dellu jot mu dis ma lool mu diisi man moo tax ma jot ci farlu lool moo di dem suñ sayyiduna qudwatina suñ jëkkuwaay tayaloole rabibina ma jaarina ne ko naqaw su doorihi moom daana def di yindi moyaali bi tulqiida moo ngay juróom ñeent fukki fan yawmal jumaati ci yor la galan Hamada tasin na doomi jiriya Muhammadam kem ñaari weer sahiriya sudhu doon ni Bamba dem yeneen ba dem konoon ma wax ne Cheikh Basir Seck du ma sa dem demam gada mel ni àdduna joo xamul jant ak weer seetal ma li sax maa xam yaa door ni patata fiilu danga defam danga xam ngir farnu àdduna xam naa ne werkat la nga xam sa jikko la soo doon xarit mbaa ngay xam doo def li ma ma taw ba rek ne de ñoo ngi tudd bu baax a baax si aadi mi ni waxtaan fi dañ ko war a ëddi yàlla maa ngi yelwaan ngir yàlla li mu wax fekkee neex na leen nañu ko fekk fii teral ko ngir yàlla loolu lay dagaan ci waa dëkk bi ñàkka booy Seydil Hadji Yacine géej ak boppam la gu xam ne laa saahila la amut tefes géej gu xam ne amut xàpp Seydil Hadji Basir moom itam géej la goo xam ne xamul fu ñu waxoon ne falexem kenn ku ci ne dafa mat waxtaan buñ leen bëgg a boole ñoom ñaar ku leen bëgg a boole ñoom ñaar ci benn jataay rek sas wi dana booy ñu ngi balaax bu baax biñ nayuwut suñ mbokk mu baax mi Serigne Ndiaga yàlla gëm na ne bi ñu téye mekkur bi rek ci ni ñu ragalee nit moo tax ñu xaw a afale bay tudduñu ko waaye yooyu dañu la jox sa wàccuwaay bu baax a baax daanaka bi ñu yàlla nattoo léegi fu ñu fi dem rek ñaare fekkante nañ fa loolu nag ñu ngi la ciy balu àq di xam ne sag woyof la sag bëgg lu baax yal na la yàlla gën a yàggal suñu kanam Cheikh Mahamadou Basir wax ji mantu gudd ndax waxi wolof day xaaju tënk moo tax mu ne waxi wolof boo ciy duggee du mën a gudd moo tax mu ne xisaab wolof day bëri moo tax ku nekk jëfam du yomba wax ay meloom mu booleeg biral la ca war mu ne kenn ku nekk nga wax bëgg a wax lam jëf ak lam def yëpp mooy loolu yombut moom Cheikh Mahamadou Basir moo tax ñu leen a balo xàq niñ ko dooree woon waa dëkk bi góor jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk yéen ñëpp kum ci maado tudd nañ la ak tudduñ la yëpp tudd moo yombut buñ tuddee ñaar ñooñu rek imaam ak borom dëkk rek dugal nañ ñëpp leen wax na ñu ngi sàkku ci yéen ñaan leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir di leen sàkkulul ñaan suñu Njaay Omar Ndaw mi xam ne yàlla nattoo na ko liggéey boobu muy liggéeyu rajo moom itam waaye ñun itam ne ñu ngi sàkku ñaan bi ñu yàlla nattoo di ñu waxloo ndax li tax fi ñu ko teg borom xam-xam ba dafa wax ne su fekkee borom xam-xam dafa ragal a wax ngir ragal mu ne ki réer de réer mu ne kañ la dëgg de feeñ gannaaw gi loolu lañ xool ba ñu koy sàkku ci ñun gannaaw gi ñu nangul leen ko li mooñ ci dugal waaye duhut bëgg a wax in uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib yal na yaram yi sedd xol yi sedd di sant suñu yaakaar tey ëllëg Xaadimu Rasuul ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di yëkkati nag ay kàddu yu gàtt ci turu soxna maam Issa Mbacké bintu Sëriñ Modou Fati Xari Sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Mazamba mu teew fii tey ci kër Mbay
tombeek bis bu tedd bu màgg bii mu ngi ànd ak rakkam soxna Ayda Mbakke moom Serigne Abdoul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine Bara ànd ak soxna maam Jaara Mbakke moom Serigne Gaawaan moom maam Thierno Aïcha ànd ak bokki taalibe yu bari teew fii waaye ànd ak sunu bàjjanu soxna Umu Xayri nga xam ne kenn la ci njabootu cheikh bi ñu di ko sant baax di ko gërëm ndax bi nu yegsee Saalum ba léegi moo nekk ci suñu kanam ànd ak ñun ci mbooleem dëkk yi ñu jaar ba egsi fii ci Kër Mbay ni yoo soxna si nag ñu ngi koy jaarale ci loxo suñu xarit suñu mbokku daara sëriñ Masamba Seck mi nga xam ne kenn la ci njabootu suñu wajur wi nga xam ne mooy taxawe bis bi di kilifa dëkk bi te bi nu ñëwee ñu jaar fi moom mu dalal ñu ñaanal ñu ak ay bokkam yépp ñu ngi koy nuyu ci bis bu tedd bii di ko ci ziyaara di ko ci ndokkeel di ñaan yàlla ci barkeb Cheikhul Khadim mu yàgg koo taxawe te li mu ci bëgg yéene ko ci lépp suñ borom defal ko ko ci barkeb maamam ju tedd ja ak baayam bu tedd ja soxna si nag li tax mu ñëw fii ci Saalum te at mu jot mu ñëw fi la ci jiitu mooy dundal kóllëre gi nga xam ne moo doxoon diggante maamam Cheikh Mazamba ak sunu maam ju baax ji ñu doon waxtaane léegi muy Seydina Aline Seck radiyallahu taala anhu yaakaar naa sëñ bi nga xam ne moo doon def waxtaan wi te waxtaan wi jotale lool wax na ci lu baree bari ci pëstéef yi nga xam ne moo nekkoon ci maam yu tedd yooyee ba sàkku xam-xam ak wut wasila wu mat wasila jaral leen ñu bàyyeekoo fii ci réew mi di dox ba dem gànnaar ba sunu boroom gisale suñu maam ju baax joojee ak Cheikhul Khadim te gise boobee tam sëñ Masamba am lu mu ca doon moom mi maami soxna si toog ndax wax nañ ne moom Cheikh Masamba moom la Serigne Touba joxoon ndigal mu tàccu Seydina Aline Seck ba muy ñëw ca gànnaar ci barab bi nga xam ne moom la ñuy wax Sarsara yaakaar naa sëñ bi lim ci wax ñépp xam nañ ko waaye li ci gën a kéemaane rek te ma koy wax mooy Sarsara googe nga xam ne fa la ko fekkoon barab la boo xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee ak Serigne Touba ci weeru koor wi nga xam ne mi ngi tombeek atum 1904 jox ko tam al wirdul maxuus minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Sarsara nag mag ñu baree bari fekk nañ fa Cheikhul Khadim ci la waxe woon tam bayit yooyu nga xam ne du jar ñu ci jaaraat waaye ñëpp xam nañ ko waaye ci tënk rek mooy képp koo xam ne fekk na ma Sarsara ziyaar ma tàggoo naag bàkkaaru àddina ak bàkkaaru àllaaxira te Seydina Aline Seck fekk ko foofu ca Sarsara sëñ Masamba moomee nga xam ne moo ko doon gàttalu nag tey jii ab sëtam mooy taxawu màggalu Sarsara siyaaru Sarsara at mu jot soxna maam Issa mii toog moom la kilifa yi jox ndigal muy bàyyee ko Sénégal di ànd ak ay délégation yu baree bari dem gànnaar ca Nouakchott jóge Nouakchott dem Sarsara te diggante Nouakchott ak Sarsara mi ngi toll ci téeméeri kilomètre ak juróom fukk am na sax ñoo xam ne dañu jàpp ne Sarsara ak fu mel ni Xumaak ak Tintu Mu'zin ak yi ni mel maanaam ay barab la yoo xam ne ab dëkk la dafa ami kër déedéet àll rek la Sarsara boo fa demee ay garab yu gàtt rek a fa nekk naaj wu tàng jër suuf su bari Sëñ Tuubaa sañcoon fa ay barab muy kër ak boppam jàkka ji mu daan jullee siyaan gi mu doon wuti ndox ak barab bi nga xam ne mag ñi daan bàyyikoo ci réew mi suñ demee fa lay waxtaane ak ñoom muy benn urum boo xam ne bu sell la boo xam ne fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk kon dafa mel ni kii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey wala ñi ñuy fàttaliku tey ndax tudd nañ fi ay jëmm yu bari yoo xam ne ànd nañ ànd bu rafet ñoom ñu fekkoon sëriñ bi Sarsara barab boobee sëriñ Masamba mi maam yi soxna si moo leen fa dalaloon te barab boobee tey ba tey moom la
kilifa yi fi nekk jox ndigal soxna maam Isa mu koy màggale at mu jot di ànd ak délégation yu bari ba fii mu nekk nii sax foofee ca Sarsara taxawal nañ fa jumaa ju mag yoo xam ne jumaa ji kuule nañ ko ba pare ba taxawal sooroor yi waaye itam taxawal nañ fa benn résidence Seexul Xadiim muy këru dalu gan ñi boo xam ne def nañu fondation yi ba li nga xam ne moo jiitu ci tabax lépp def nañ ko fa. am na benn kuréel boo xam ne Serigne Sidi mu sëñ Mourla mi nga xam ne moo jiite liggéey bi sos na ko kuréel boobu ba naa leen baaxee lañ leen tuddee ñoom ñoo yor mbirum tabax bi te ku ñuy wax Serigne Moustapha Dieye jiite ko. nga xam ne soxna sii toog dem na Sarsara fukki yoon ak juróom-ñeent dem na Sarsara fukki yoon ak juróom-ñeent ànd ak mbooloo mu bari dem ziyaare ji barab boobee kon moom tànki mag ñi rek lay topp ak di taasu seen barke yal nañu ko yàlla fayal. sëy naa liñ sekk nag tuuti lañ ciy wax ndax sëñ bi wax na lépp du mat sax ñaari minute waaye ngir firndéer li ñu doon wax bi ko sëñ Massamba tàccoo ba mu gisee Serigne Touba ba mu egsee ci Serigne Touba day te tàccu na ko ay fan maanaam da koy séentu suba ba ngoon sëy naa liy egsi wut mu dellu tëri ne sëriñ bi gan gi egseegul mu ne ko dana ñëw ndax mi ngi ci aw yoon bu bët setee sëñ Massamba di ko séentuwaat ba ngoon def na ko fan yu bari bi nga xamee ne am na tawféex gis Seydina Alioune Seck mooy egsi ak ñam àndal sëñ Massamba moo ko niyoo léegi sëñ Touba loola niyoo ba la ca xew ak lam ko ca wax tam ñëpp xam nañ ko waaye am na ñetti mbir yoo xam ne ñor na ma ci lool yoo xam ne Seydina Alioune Seck njëlbéenu wax ak moom ak Serigne Touba ñetti baat yooyu la ko wax. Sëñ Touba da koo laaj ne ko lu la tax a jóg mu ne ko ñett day bëgg naa ko mu ne ko ñett yi ban ak ban la mu ne ko bëgg naa ngërëmal yàlla bëgg naa tam barke bu dul dog bëgg naa tam wërsëg bu dul dog. Sëñ Touba ne ko Seydina Alioune ñett yooyu de ku ko bëgg da ngay def ñett yii ma lay bëgg a wax. ngërëmal yàlla ku ko bëgg da ngay topp yàlla te toppee ko ixlaas sellal topp ga te yàlla képp tax nga di ko topp loolu de ab jaam bu ca saxee ba faatu dana am ngërëmal yàlla. Seydina Alioune Seck ne ko Mbàkke fas naa ko yéene mu ne ko barke bu dul dog li koy maye mooy sa yaari waajur gërëm la ngërëm lu wér su fekkee nag sa yaari waajur jiitu nañ nga am sëriñ bu mat ab sëriñ topp ko di ko liggéeyal ba mu gërëm la da nga am tam barke bu dul dog mu ne ko fas naa ko yéene mu ne ko ñetteel ba nag muy wërsëg bu dul dog ku ko bëgg li ngay def mooy da ngay def loo am bokkoo ñëpp te sëñ bi doon waxtaan wax na tabek Seydina Alioune Seck loo am da nga koy bokk ñëpp soo amee gantam nga teral ko ngir yàlla ñaar yooyu itam ku ko boole da nga am wërsëg bu dul dog kon moom ittali indi ci sëñ Touba gi sëñ Touba taxawale yoon wi te mooy rabbi asabaka bil imma wala turabbihim bi darsh soxna sii toog nag itte jooju nga xam ne moom la royee ci maamul sëñ Massamba royee ko ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba itte jooju ci la soxna si mas di dox ba tax mu jiite fédération bu mag bu ñuy wax fédération ahlu café Touba nga xam ne café gii sëñ bi doon wax léegi naan su ay murit toogee te naanuñ ko dañuy xam ci ñoom tayal café googu soxna sii moom la Cheikh Mamadou Mountakha jox ndigal mu di ko tàngal di ko séddale ci àddina bi yëpp waxuma Sénégal waxuma Afrique waxuma Europe waaye partout dans le monde soxna si day séddale café sëñ Touba gii waaye yemu ci dafa taxawal ay daaray alquran yu baree bari yoo xam ne mën na fukk ak ñeent mbooloo mu dul jeex di fa jànge at mu jot mu am ay jigéen yoo xam ne dañ faa mokkale alquranul karim ñoom soxna yooyu lu mu néew at mu ne fukki maam jaara te loolu bu ñëwee fii ci Poroxaan ci màggal gi danañ ko mën a seede ndax xale yooyu fi la ñuy tare alquran waaye tournée bii muy def nag moom laa jeexale comme li ko sabab mooy bi mu nekkee ci liggéey bi ñu nekk Poroxaan togg boo koy def te amoo matt togg gi du gaaw waaye togg googu bu ñu ko daan togg dañ ciy fere matt mu baree bari ci xaalis waaye matt mi day jeex tàkk te bis bi sax du mat yàlla nag dajale ko soxna Umu Xayri mii nga xam ne daa bokk njabootu suñu Alioune Seck soxna si ne ko suñ ñaari maam ya kóllëre gi nga xam ne moom lañ fasante woon ci kanam Cheikhul Khadim ba sëñ Massamba yóbbu suñu Alioune Seck ci Serigne Touba moom laa bëgg maag yow ñu fasante ko waaye ci biir fasante boobu itam dana am aw sas woo xam ne dama la koy jox nga yaatalal ma ko ci njaboot gépp muy màggal ak Poroxaan bu ñëwatee ngeen dimbale ma ci matt mi lu ngeen man ba du manqué loola mat na fukki at ci ren waaye ba ko soxna Umu Xayri jëlee am ci ndigalal kilifa yëpp booba ak léegi matt mi mës ta manqué at mu jot danañu indi ñetti camions yi matt
danañu togg ba matt mi des ba ñu yóbbu ko Touba du jeex mayee ci def ci lépp kon nag loolu mooy yoonu soxna si ak tam di waxtaan ak jigéen ci maam jaara di leen yee ci maam jaara di waxtaan ak ñoom ci ni ñu war a royee maam jaara ndax moom kat maam jaara mu mat sëkk la ndax dafa roy maam jaara di roy maam jaara ba sëñ Muntaxa ne ko yow jëmmi maam jaara nga foo nekk mën nga faa présenté maam jaara kon soxna su baax su tedd soosu moo fi ñëw tey dafi daan ñëw yoonu boppam di ak ngan waaye bi mu xamee ne màggal gi tey la mu bëgg a taasu ci barke mag ñooñi daneen nañ fexe ba bis bi ñuy dem kër mbay tombe ak bis bi nga xam ne moom la ñuy def màggal gi ñu boole ñaar yëpp def ko muy benn ndax ñu am ci barkeb màggal gi am tam ci barkeb dox bii nga xam ne dañ koy dox ci ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk di Cheikhul Khadim te màggal ak Porokhane war a nekk ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier yi ñu nekk nga xam ne daanaka su àggee Touba day waaj rek jëm Porokhane te sa waajtaayam fii la ci Saloum kon loolu moo tax mu jaar ci bis bu tedd bii nee na mi ngi sant kilifa yi mi ngi leen di gërëm ndax xam na ne liggéey bii mu jox soxna Umu Xayri su fekkonte ne kilifa yi ànduñ ci wala jàppalewuñ ko ci kon soxna Umu Xayri du ko man ba matt mi di mas bay des bañ ko yóbbu Touba di ci mayee kon nag ngi ñaan li nga xam ne sant leen ngeen koy defal te jëmmi Sëriñ Touba ak soxna Jaar rek tax ngeen koy def yàlla na ngeen ci dajee wax di awaa ijéla si na daamu fii xidmati wa ablahum maaraamoo mboolem kilifa yi nga xam ne ñu nekk ci baas bi ak ñu tuddee bis bi ak ñi nga xam dañu nekk ay notable wala ñu nekk ay kilifa jamono ñoom ñëpp soxna si nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di ziar mi ngi leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala may nu fekkewaat déwén ba teewaat fi ci màggal gu tedd gii te lépp luñ fi sàkku ci barkeb mag ñi yàlla na ko suñu borom def ci barkeb Cheikhul Khadim lii moo nekkoon kaddu yi nga xam ne moom la soxna xon nañ ko jàllale kilifa yi ñu dégg ko mi ngi leen di ziar di leen ndokkeel di leen ñaanal gudd fan ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh